seen quartier bi dana ko jéem a siiwal foofa waaye it comme que Haamaan gis naa ko Haamaan da bu ko def missionnaire yóbbu ko ca àll ba yónni ko ca àll ba pour mu jéem a dabi nag armée Sinxut ba ci pexe yooyu la nekk nii seet nu mu demee ca kenn du ko yëg nu mu yollee ko ba dem ci kenn dugg leen ci biir kër gi dugg leen dugg ci kër gi Qaaruun ñëwal Qaaruun ñu bàyyi ko xel bokkut ak Haaruun sama doom kaay bul bàyyi kenn muy xam li xew ci ñun dëkkandoo bu mu nekk ci dëkkandoo yi bu mu nekk ci say mbokk bu mu nekk ci say jege ñaale yi kenn xam fi ñuy bëgg a dem kon gis ngeen ni moom dafa nar a nekk missionnaire ñu yóbbu ni ko nag bàyyi lu tax ngay dajale ay yére yi nii lu xew dañuy dem ci da ngay génn dëkk bi Misra yëpp la ñuy génn laa dañuy jóge Misra loolu nan lay nekkee bàyyi xanaa waxoo ba tey ni génn ci kenn ci waa banu Israël ci Misra loolu ci règlement yi Firawna tëral loolu crime la kuñ ci jàpp dañ lay rey xam naa ko baax a baax loolu mooy li Firawna tëral bi mu ñu defee ay jaam ba léegi depuis sunuy maam ba léegi waaye maag yow moom ñun ñaar ñooy njëkk ñu Firawna njëkk a jox ndigal pour ñu génn dëkk bi maag yow léegi fan lañ jëm fa sori ca sowu ba ca àll ba lañ jëm nga xam ne sunuy maam fa lañ nekkoon lan la ñuy wut foofu maam ca àll ba bàyyi dañuy liggéeyal Haamaan foofu bu ko defee ñuy jël si waat jox ko xibaar yi ñaata la ñuy jox ci loolu xaalis rek ñaata la ñuy jox ci papa dañuy liggéey la Haamaan ci pale bi la ah kooku de xaalis na génn moom li ma dig doy na sëkk bu ko defee dañuy yow da lay dugal ci ñi yor agent secret la lay boole loolu doy na ma sëkk damaa bëgg bala maa dee daal ma xam ne sama doom ji Qaaruun kenn du ko yóbbu ci soxra fañ yóbbu jaam yi waa banu Israël kenn du ko fa boole man loolu rek ñor na ma yow daal ñu boole la ci état man moo ma intéressé ñu bañ laa defub jaam ndax te toll nga ci xale bu góor boo xam ne âge bi lañ doon yóbboo sa morom yëpp ñaata fan lay duré ñaari semaine rek ñaari semaine dem ñaari semaine dikk damay ragal nga dee bàyyi ma fa de ndax léegi yow da ngaa màgget yow coono yooyu attanoo ko de bu jaral na ma ko yow mii de mën naa joxe sama bakken li des sama dund waaw kan moo la liggéeyloo loolu Haamaan moo ma ko liggéeyloo da ngaa dajeeg Haamaan gët ak gët face à face waaw ki yor wàllu secret laa gis rek ma daal di koy leeral sunuy mbir ak nit ñi sunuy mbokk di loro ak loraa ngay nekk mu jël samay mbir yëkkati ko ca àggale ko ca Haamaan mu woo ma nag moom Haamaan ma dugg ca moom Haamaan léegi nag lu mu la daf maa jox ndigal pour ma tukki lu mu gën a gaawee pour lan dafa yabal ci seen armée bi juróom-ñaari gaa yoo xam ni ñoom ñooy dugg ci biir armée bi nekk ay agents secret sama yaay waaw léegi nag ñooñu nag ñoo bokk ci ñi gënoon a gën a sellal waaye nag léegi nag ñoom ñu waroon indi xibaar yi waaye ñëpp del si gisuñu ci kenn deewu ci ñu rey ñëpp gisuñu ci kenn léegi mu ni ñu topp armée boobu fa Sinxut àgg rek bu ko defee ñu indil ko ay xibaari juróom-ñaari ñooñu ñu gisatul ak lan moo xew ci ñoom ak lan moo xew ci xibaari Sinxut kan mooy Sinxut rakku buur bi la rakku buur bi jigéen bi doom bàyyi Firawna la bayte Haamaan li mu bëgg nag mooy Firawna ak ñi ko jigéen ñëpp nekk ci suufam loolu mooy mbiram ndeysaan gis nga yukaa bi ñu ngi noonu di ñëw di ñaanal si góor gi ndax gaañoon na te waxoon nañ nañ ko fi denc kon góor gi yes xar gaañu na imaam Muusaa fi lañ ko denc nag bàyyi texu yukaa bi la waaye di maamu Mariam mii
bàmmeel baa ngi noonu mbokk ñu bàyyi xel ni boo ñëwee ci bàmmeel da ngay ñaanal borom bàmmeel waaye doo ko ñaan السلام عليكم أهل الديار خير من المسلمين والمؤمنين ونحن إن شاء الله بكم لا يكون ندعو الله لنا اللهم ارحم يسخر يلا يلا nga yërëm Yasxar وألحقه بآبائه yàlla nga ko yéegi ci baayam yu baax ya آمين amiin yaa rabbi yàlla nga nangu ñaan kay اللهم رد غيبة زوجي عن yàlla nga delloo si waat sa jëkkër ji إن كان حيا bu dee mi ngi dund yàlla nga ma ko delloo si آمين ndeysaan kii di ñaan kii di nangu Allahu akbar اللهم انظر لي في موسى yàlla nga ma xool ci Moussa بما وعدتني ci li nga ma dig yàlla nga ma ko jox وبارك عليه yàlla nga barkeel Moussa وعلى هارون yàlla nga barkeel Haroun rakkam ji magam bi ak Mariam magam bi daa mel ni am na keneen kuy ñëw de ونجنا من فرعون yàlla ñu muccal ci Firawna ak Haamaan ak seeni soldaar آمين yàlla nga nangu ñaan yu yàlla daa mel ni Shifra mooy ñëw léegi Yukaabit Shifra ñëw na Mariam شفرة Shifra ما جاء بك هنا loo wut fii يكابد Yukaabit تعلمين حبي لك xam nga ni ma la bëggee ëpp na وستري عليك ak ni ma sonne ci yow يوم أرسلني فرعون rawatina bi ma Firawna yónnee ci man ba nga ëmbee فأنكرت ma daal di ولم أدرج اسمك nëbbu mbir في ma الحوامل التي bindu moon sa معجون tur ci listu ñi nga xam dañoo ëmb لما جاءك المخاض ba وولدت ëmb nga dikk ba ngay am doom دخلت عليك فأخفيت ma ابنك dugg ci yow daal di nëbb affaire bi ولو صاح يومئذ ca xale boobu bu jooyoon bis boobu de kon Firawna dana ma rendi لا تراعي يا bul شفرة tiit yow Shafra bul tiit وإني لأحفظ لك ما ذكرت teraanga ji ma kii dinaa ko sàmm duma ko fàtte mukk ولكن ما خطبك yow loolu tax a jóg yow Shifra وكيف عرفت مكان nan moo xamee place bi noo ko xamee ترقبتكما dama leen a topp rek إذ ndànk خرجتما من القصر bi ngeen في génnee رمش ci pale ba laa الفجر leen topp ndànk فخفت أن أتبعكما ma ragal nag topp seen ginnaaw bu ko defee bëti Haamaan yi maanaam agent secret Haamaan yi gis ma topp ma may leen distance rek di leen topp ndànk صعدتما الجبل bi ngeen demee ba yéeg montagne bi nag فتلفت حولي ma laqatu nag topp وحذرت leen ما ndànk استطعت ثم def sama لحقت kemt lay kattan ba def si leen fii noonu laa def أتدريان ndax xam من ngeen ni الذي وشى بوالد xam ngeen زوجك ni sa doom ودل jëkkër ji kan moo الجنود ko على feeñal مغارته kan moo yabal armée bi ñu dem fa يصدقها su ma leen ko waxee kan la du ngeen ko gëm أتدريان من هو؟ ndax xam ngeen kan moo leen feeñal إنه الغلام الأصفر xale bu الشاحب ñu xale bu الهزيم tilim قارون boobu بن أبي قارون ñu koy wax Qaaruun doomu Qaaruun أتصدقان هذا؟ ndax loolu di ngeen ko dëggal Qaaruun ka ngeen dimbali woon la de waaw waaw وقد رأيناه بأعيننا mos nañ koo gis ñun ñi gis nañ ko قتله الله من yàlla na ko yàlla alak warkat bu magari ما na وشى بي عند هامان في ديوان li ngeen أسرار lim def ba bind ñu suñu liste ca وما أوقعني في secret مكانان من حيرتي ولا فتي teraanga bi ñu ko ji yëpp mu sànni ko fële وقد تعلقت بك اليوم yow man nag jokk naa ci yow لينفعني damaa حبك bëgg يا sa أم mbëggeel مريم jariñ ma tey jii كما نفعك حبي comme ni ma la bëggee woon ak ni ma la dimbalee woon nga dimbalee ma noonu ndax man am naa problème أن أترك حرفة القبالة damaa bëgg والتوحيد. affaire sage-femme bi ma bàyyi ko ma démissionné أريد أن أحتمي بقصر bu ko فرعون defee ma dugg ca palais ba كما احتميتم comme yow ni ngeen fa duggee ma ànd ak yéen أريد rek أن تلحقاني بخدمة إحدى seen نسائه liggéey jigéen ñi li ñu liggéey أو foofu ca laa bëgg a إحدى bokk بناته wala kenn ca doom Firawna فأنا ya ناشطة أجيد na تطبيق man النساء ku mën a defar التي bopp jigéen laa ku ko mën a toppatoo laa man Shifra. Shifra ما أنا إلا مرضع man nampal kat dong كنت laa صبيا dañ maa jox xale boo xam ni إحدى نساء dañ maa jox فرعون. pour ma nampal ko doomi وهي كما تعلمين comme ni nga ko xamee day عاقر لم تلد moom jabaram amul doom ñeneen soxna yi ñoo ko ولكنها jël الملكة دون سائر waaye moom النساء buur la comme bokk ak لأنها yeneen ابنة jigéen ñi عمه وشريكة عرشه ñoo وفراشه bokk kër ga ñoo bokk الملكي lépp ñoo bokk nguur ga doom bàyyam la ولكن دعي هذا bàyyi loolu léegi فإن حريم فرعون يضم 99 زوجة Firawna غيرها daanaka am na juróom-ñeent fukki لأنه jabar ak يسمي juróom-ñeent نفسه moo tuddee أبا boppam 100 bàyyu téeméeri وزوج 100 jëkkëru ñu am والمعمر téeméeri من السنين 100 fas بعد yéene 100. dund téeméeri at لا يغيب عنك dara أن ump la ci الذين ni يقومون بخدمة ña الملكة nga xam ne ñooy liggéeyal buur gi يجب أن buur jigéen ñi. يتحرجوا أشد الحرج dañoo war a moytu bu في baax a baax الدخول على surtout ضرائرها في lépp luy الحريم dugg ci أو biir palais الدخول ba على بناتهم wala luy dugg ci famille ba ñoom ñu am secret lañ ولكنني waaye nag comme ko sàkk nga loolu day
سأتنسم لك أنباء القصر lépp lu am ci xibaar ba danaa la ko xamal لعلي أصل بك إلى ما bu ko تريدون defee fa nga bëgg a àgg ca buur ba naa la fa yóbbu ndànk-ndànk waaye daal il faut être prudente ndaxte kat buur ba moom du noonu la ñu fay duggee bu dee da nga faa bëgg a liggéey tamit il faut nga nekk ku am secret ku am bàmmeelu biir loolu la ko yukaabit ndaxte chiffre mi moo nëbbaloon yukaabit secret ndax bu ko waxoon boole ko ci liste sage-femme ya boole ko ci liste jigéen ña ëmboon kon ba waa Firawna dana ko rey waaye chiffre moo ko làqoon nëbb ko sut làmb ko mbalaanum sutura moo tax tamit comme moom nekk na jafe-jafe te mën nañu koo jàpp xaar ma ñëw fii حتى ألتمس المشرفة على الحريم فأكلمها من xaaral أجل ma xool ki sës ci buur bu jigéen bi waxtaan ak moom ndax mu mën ñaan la buur yi nga mën a agsi waaye daa mel ni Sifra xàmmee na xale bi de ndax Moussa léegi dëgër na Haroun moom mi ngi ci biti moom lañ dénk xale bu ndaw ba لم تعد صغيرا Haroun doonatoo xale nag هل يليق بك أن تهيج bu fi الطواويس nekk ci picc yi di leen fooy ak yooyu bu ko defee وتفسد السرور di yàq والزروع في fleur yi ak yu البستان mel noonu ci tool bi ah mënu bàyyi loolu كان أولى بك ألا تترك yow موسى waroo woon a bàyyi Moussa da nga waroon dañ laa waxoon nga toog ci wetu Moussa di ko xool bi ñuy génn dañ laa waxoon toogal ci wetu Moussa nga nekk ci fleur yi ak ci tool bi di fo rek هارون xanaa Haroun waxuma ak yow أما تسمعني؟ xanaa déggoo li ma wax تستمر في لعبك da ngay kon ne كأني daal لم ci fo أقل mel شيئا ni man waxuma dara rek إذا فأنا هابطة إليك maa ngi ñëw léegi xam lu may def ak yow waaye suuf rek gis ngeen daa mel ni gis na Moussa day xàmmee na ko it ndaxte Moussa dañ ko waxoon ne toog fii xaar bañ a génn suuf ra nag xàmmee na xale bi ndax am na secret yu bëri yu mu xam ci Moussa yoo xam ni yaayi Moussa xamu ko buur bi te xamu ko te yàlla dafa def xale bi muy Moussa ku ci nekk ci ñoom ñett am na secret bu la yàlla xamal ci Moussa bu sa morom xamul أهو ndax kii du xale ba ma réglé woon ndax إنه المبارك kii xale bu barkeel la kii الذي عرفتك به يا رب yaa rabbi yaa yow yàlla maa ngi lay ñaan إنه هو xale bi xale bala la xale طفل المعجزة xale bii la la woon de طفل الآية الخارقة kii kéemtaan la du هو bët ابن aada كابد ولا ريب yaayam mooy kaabit mu kaabit yaayam de mooy xam naa ne kii moo ko أخو jur مريم kii وهارون mooy kii mooy xale ba di frère Haroun ak Mariam kon xale booba la woon waaye buur bëggul ko jege fii de من هذه؟ kii kan la وكيف وصلت إلى هنا؟ kii nu mu def baag si fii مولاتي kilifa gi هذه قابلتي kii moom mooy sama sage-femme man maa ko andi كيف تتركينها عند noo ko موسى bàyyi muy dugg ci بمفردها؟ Moussa fii كيف تدخلينها على noo koy dugalee fii مولاتي اغفري لي kilifa gi baal ma de baal ma سأشرح لك الأمر dinaa la leeral lépp فامنحيني حلما baal ma rek dinaa la wax ابتعدي moom عن المهدي لا soril أبقى fii فجرة. soril berceau bi aywa fii kay kenn du ko jege kenn du jege Moussa ku xër la ci Moussa ndeysaan alayhi salaam bëggul kenn ku ko jege kon loolu mooy wane kaaraange gu yàlla aar Seydina Moussa alayhi salaam nga xam ni soxna si xam na ci moom buur bi xam na ci lu ci yaayam xamul secret yu ko ci yàlla woon chefre mënate it am na lu ko yàlla xamal ci xale bi xale baa ngoog day تحف به الملائكة ay waaye sama doom ji daa gis ni mu rafete mais malaaka yi ñoo koy wër ndeysaan yonent yu bëree bëri biñ nekkee tout tànk jigéen na leen aar feeñ ne ci fii ñi bi xur may leen ñu waxtaan li waxtaanu biir néeg la léegi nag lan moo ni chiffre fii daa mel ni am na lu mu marat na la نبتعد عن موسى ولنخفض أصواتنا في الحديث Moussa day nelaw ñun ñëpp nañuy wax ndànk bu ko kenn yéeg chiffre day yéeg na yéegaay boo xam ni wàcc du yomb ci moom te xam na lu bari ci xale bi li ci yaayam xamul tey dana leen ko nettali boo moytu أيتها المرأة soxna si yow ماذا كنت تصنعين عند مهدي موسى؟ loo doon def ci berceau Moussa bi loo fa doon def وفيما امتحانك الآن؟ lu xew مولاتي sama kilifa gi day ما أيسر أن أقول حديثا man أفتريه samay mbir mënuma cee sos dara أقول damay wax ni daal كان لي ولد يشبه dama amoon doom ju niroog xale bi وقد مات xale ba daal di sama doom jooju génn àdduna فذكرته به ma fàttali ko xale bi ca saa doom jooju ma jooy أقول damay wax ni daal
لا تكذبي مولاي. bu ko wax lu dul dëgg waxal dëgg rek. waxal dëgg rek. ظفرك صدقي عندها. est-ce que say nettali mën naa ko wax. لا أخفي عن مولاتي شيء. man maa lay xamal ni sama kilifa gu jigéen du ma ko nëbbu dara. ولا عن هذا الطفل. xale bii. ولا عن موسى. Moussa la tudd. فإن مولاتي sama kilifa gu jigéen ترى ñi بنور الله. dafay gis ci leerug yàlla. وقد عرفت أنه ابني. xam na ni sama doom la nag وثمرة بطني. xam na ni sama biir la jóge. ولكنها أحبته وتبنته. waaye daf koo bëgg lool doomoo ko nag. ترى بنور الله. kon soxna day gis ci leeru yàlla comme ñun. allahu akbar. ما أكاد أصدق أني man lii mënuma ko woon a gëm xamoon ni maa ngi ci àdduna. est ce que man ci àdduna laa nekk waaye. أنت التي ولدته على يديك. yow yaa ko réewle kon. yow Chifra yaa ko réewle déedéet. réewle moo ko de. بل ولدته قبل أن أصل إليه. balaa may agsi ba may ñëw balaa may agsi la ko la ولم تحتج jur. في مولده إلى معاونة أحد. bu kenn jaaru ci loxoy kenn. ولكني دخلت إليها. waaye ba mu amee doom ba pare ca laa fa dugg nag. وقع نوره في am قلبي. ak leer gu jóge ci xale bi dugg ci sama xol. فأحببته. ma daal di koy bëgg saa si. وكنت أنا man nekkoon naa إحدى القابلتين اللتين كلفهما ñi nga الملك. xam ne ñoom la buur bi joxoon affaire sage-femme bi man ci laa bokkoon. والإبلاغ عن موالديه. ñoo ko daan jox tamit information yi képp ku juddu ci dëkk bi. فعجزت أن أتملك نفسي. waaye ba ma gisee xale mënatumaa moom sama bopp bi ma daje xale bi mënatumaa moom sama bopp فأبلغ عنه. ma jotale ko sama bopp. ولو اكتشف الجنود أمري waaye bu soldat yi xamoon samay mbir ذبحوني بعد. dañ may rendi moo tax ma nëbbu ko. كيف عرفته الآن؟ nan nga xamee xale bi kon. وكل طفل te xale yi yëpp dañuy soppeeku xale bi nan la mën a boobu ba léegi nga mën koo xàmmee ba léegi. كيف أنسى وجهه؟ nan laay wàññi nan laay féetee jëm fàttee jëmmam ji man xale bi ci laa xamee yàlla. إنه لمبارك. xale bu barkeel la. إنه لمبارك. xale bu barkeel la man ndax ci laa xamee yàlla. إنه لمبارك. allahu akbar mënuma koo fàtte benn yoon laa ko gisoon waaye boobu ba léegi sama xol bi mi ngi jàkkaarloo ma looy jooy waxal li xew. مولاي yow sama kilifa gi. إن أمه هذه yaayam ji taxaw. لا تعرف الخارقة xamul sax التي شهدتها في li bëtt aada li ci feeñ moom xamu ko mën naa ko xam. ولم أحدثها بمشهد ولا حدثت أحدا قط به. la ma ca gis musuma koo wax kenn nag ci ay secret naa leen ko wax tey. allahu akbar. لقد شهدت فيه آية dama cee gis ay kéemtaan yu bëtt aada. خلعت قلبي من الدنيا. sama xol daal di génn ci àdduna. وجهتني بكل جوارحي léppam daal di jublu إلى si الله الذي lépp sama lépp jëm ci yàlla mi nga xam ne amul genn benn buur bu dul moom allahu akbar. ولم لم تحدثي أمي؟ lan moo tax waxoo ko woon yaayam. خفت ألا تصدقني. damay ragal ni su ma ko waxoon yaayam du ko gëm. لأني أنا نفسي ndax man ci sama jëmmi bopp sax آية الخارقة ba ma gisee kéemtaan yooyu تشككت في حواسي dama sikki sàkk sama bopp. لولا أن ثبتني الله bu ma yàlla mayuloon ak dal وعرفت أن الذي رأيته ma xam ni it هو la ma علم gis يقين. xam-xam bu wér la bu jóge ci yàlla moo tax mënuma ko woon wax soxna si secret boobu laa ci xam te duma yem ak yéen ci wax leen la ma ci yàlla feeñal waaye dama leen koy nettali comme nam amee woon soxna tamit xelam dem ci ne moom tamit li ko yàlla xamal ci xale bi moom lay bëgg a waxtaane ci xelam moom tamit Asiyatu bint Mazahib waaye man nag dinaa leen wax sama mbiri bopp man tamit li ma xam ci xale bi لأني عاينت بنفسي damaa ko gis ci saay gëti bopp mbiru yàlla يعجبا lu ma yéeme ci yàlla leer goo xam ne ma ko jóge ci géej gi leer gu jóge ca ndox ma أني أرى نورا يسبح على ماء damaa gisoon leer guy fee ci ndox mi ويدفعه التيار إلى ناحيتي mel ni duusi géej gi daf koy yëkkati فمددت يدي إليه ma daal di tàllal saa loxo ca leer ga فوقر في قلبي am lu ne caay ci sab xol أن أمر عليه leer gi mel ni lu may romb rek ثم أمسح بيدي ba ma raayee sama loxo ca leer ga rek على ذراع المصابة daal di koy mar ci samay loxo rek samay tifli rek raay ko ci sama loxo rek feebar ba daal أنظر حولي may xool loolu xool xale bi فإذا جواري ba jàgg ma gis xale yi jigéen yi gàddu génn kees ca ndox ma andil ma ko jóge ci ndox ma ak géej gi ba ma ko gisee daal حتى وقع في روعي am lu dugg ci sama xol أخذ من ريقي ma daal di jël ci sama xel mel daf maa jox ni ma jëlal say tiflit على ذراعي nga raaye ko ci sa loxo ma jël tiflit ya كما رأيت في na ma ko تهويلتي gisee ca leer ga ma jël tiflit ya raay sama loxo rek فقلت وصائفي وفعلت ذلك ma def loolu ba ma ko defee nag ba pare فوالذي يعبد بالحق
maa ngi waat ci ki nga xam moom lañ jaamu ci dëgg daal إلا أن رأيت البرص ينكشف damaa عن jékki-jékki جلدي rek gis feebar bi nekkoon ci man lépp daal di deñ وإذا بذراعي سليمة نقية waaw loxo bi set wecc amatul benn ولم feebar يصبها شيء loolu la yëg moom tamit kon nettali na mbiram caay loolu nag ماذا رأيت يا قابلة؟ waaye yow tamit chefra loo gis àggaleel li nga doon wax دخلت على أم ba ma موسى duggee ci yaayi Moussa وكانت قريبة عهد fekk muy waaj a am doom wala mi amee doom ba pare وذهبت تصلح من ba mu شأنها demee bi amee doom ba pare dem di defar mbiri boppam nag ma daal di ñëw ci xale bi nag xool ko وكانت مريم fekk boobu Mariama ma ngay nekk di defar ay mburu nekk ci leneen moom وراحت تعجن عجينها di وراء defar التنور mooñ ga rek المشتعل وهي لا تراني وأنا أحمل fekk أخاها gisuma ma daal di بين يدي fekk ma daal di jël xale bi rek gàddu ko noonu noonu laa سمعت gàddu وقع xale الجنود ma dégg soldaar yi وصوت ñëw رئيسهم يسأل عني ma yëg nii ñi ngi ñëw ñu naan ana sage-femme bi ana sage-femme bi فدلوه على البيت ah ñu ñëw ba ci kër gi rek وكان الجنود fekk soldaar لا yi ñoom يتحرجون من اقتحام ku ñu البيوت على النساء ku ñu العبريين jàpp rek ci ibraan yi dañ jëflante ak yow ولأني كنت لم أبلغ عن حملي te it وكيدي man waxuma leen woon information ci wàllu xale bi كنت أعلم أن جزائي te على xam naa ni ذلك sama لو fay ci loolu bu ma nëbbee loolu en tant que sage-femme قبل أن dañ may يذبح rendi ci الولي saas bala ñuy rendi xale bi man lañ njëkk a rendi فطاش عقلي sama xel daal di jaxasoo rek لم أعقل ما أصنع nan laay بالولي def ak xale bi خوفا على نفسي ma ragal sama bopp dañ ragal naa sama bakken ma daal di lëmës xale bi ci morso وألقيته في التنور daal di koy مشتعل dugal ci بالنار. puuru mburu boobu ñu doon lakk mu ne am na defar mu falaa ko dugal soldaar yi dugg فطافوا بالبيت ñuy wër néeg bi yëpp ونظروا أم موسى ñu xool yaayi Moussa لم daal يتغير mu لها génn لون dara soppeekuwul ci moom كأنها لم تلد mel ni وشيئا musta am doom ولم يظهر لها لبن amul benn mandarga bu feeñ ci moom buy wane ne am na soow هادئة ساكن mu nekk ko dal moom yaayi Moussa إذ حسبتني خبأت وليدها bër bi daal تحت ثيابي. daa dellu ما أدخل عليك هذه القابلة yow loo fi wut si yow sage-femme bi soxna si tamit jaaxle na moom xamul li xew هي مصافية kii moo may jàppale mooy sama فدخلت conseil علي زائرة dafa ñëw doon ma seet si ولو rek رأت ما تطلبون soo xamoon li ngeen di wut si kon dana leen ko wut dana leen ko wax su xamoon dara nee na jékki-jékki soldaar yi wàññeeku فلما أغلقوا الباب ba وراءهم ñu tëjee bunt ba dem rek رجع إلي عقلي daa mel ni sama xel daa demoon dikkaat فسمعت بكاء الصبي في التنور ma dégg xale bi di jooy ci biir puuru mburu bi allahu akbar وجدته سالما ma dem jël xale bi fekk dara jotu ko على حالته من النظر melokaan wa meloon mu gën a rafet ma jommi nag jaaxle جعل الله تعالى yàlla daal عليه النار في التنور yàlla متوهج ba ma ko dugalee ca safara sa yàlla daal di fay def ak leer ak jàmm ak salaam فحملته yaay Moussa yëgul xew ba tey ma daal di gàdduwaat xale bi mel ni dara musuma ko dugal fenn yaay ji ñëw فوالله ما إن دفعته إلى أمه ba ma ko joxee yaayam nag حتى عجزت عن الكلام ba mën moom mel ni daal mënatumaa wax nag وتركتهما ma bàyyi leen fa daal di dem وهما لا تدريان شيء ba tey loolu lii ma la nettali ñoom yëguñu ko woon dugal ko ma ko dugal ca taal ba génnewaat ko jox leen ko yëguñu la أعلم أن الله xam naa ne yàlla daal mën na lépp yàlla tëlewul dara والمرأة اسمها شفرة soxna si mi ngi tudd Sofra kon ñu ngi joxe rendre compte ci وهي soxna si إحدى القابلتين kenn ci ñi daan اللتين كانت réewle jigéen ñi la ci bokk النساء daan xool jigéen ñi daan leen visité ca la bokkoon wala xam man day jékki-jékki rek tëll comme jinne yëguñu ko والتي sax أتت بها إلى القصر kii ko indi ci pale bi nag هي المرضعة التي ترضع الطفل dafa li ko indi ci pale bi mooy day nàmpal xale bi nga xam ni fore woon nañ ko ca ndox mi tët ay jékki-jékki ni melas mel ni jinne حسنا تفعلين يا نبحور ah def nga loolu kon baax na لا تدعي صغيرة ولا bul bàyyi كبيرة xale تصدر bul عن bàyyi ku الملكة mag ak ومن ku ndaw حولها muy dugg ci affaire état إلا أسرعت بها bi lu إلى dul balaa mooy àgg ca kenn na ñëw ci man ba pare loolu nar a féexal rek naa ko yëg ba pare أنا لا أعطي مفتاح ndax sama caabi du ma ko jox kenn ku dul إلا ñaar الاثنين لا ثالث ñaari nit laa koy jox du amuñu ñetteel yow laa koy jox ولرئيس ديوان ak ki jiite secret yi état bi muy aanu doomu naafiya ñooñu dong ñoo xam sama caabi nag ñoom laa koy jox kon ba soo di génnee ci biti loo jëlee ci xam-xam indi ko ci man bala muy àgg ci buur نبحور ni bi xóor انظري xoolal bu baax إن مولاتك الملكة sa buur bu jigéen bi إنما de هي بنت عم الجسد doomu الإلهي bàyyi لفرعون. texi